ci yow nga delloo si boy ci lu ne c'est-à-dire nga fexe ba yëf ci nekkaat à l'endroit et je crois que décision au conseil constitutionnel puisque loolu lañ nar waxtaane daañ ci dellu si mais li mu ñu waral mooy ñun ñëpp siggiwaat nañ ñun ñëpp siggiwaat parce que nag li mu def démb on n'attendait pas moins du conseil constitutionnel moo tax ñu rafetlu ko mais xam ngeen ni décision yooyu nag ce n'est pas sans conséquence d'abord 3 février bi ñu génn te bëggatuñ ci dundaat li mu jur mooy conseil constitutionnel ba mu décidé wala bala moo décidé na ma rendre hommage ñu gaañu maa ngi rafetlu ñiy génn beaucoup d'otages politiques beaucoup de prisonniers politiques ñu ngi leen di génne massivement dans quel cadre dans quelles conditions selon quelle modalité le pays interpellé fan la président wékk ñii ñu duutoon baaraam ni dañu tuumaal dañu menacer l'ordre public c'est des personnes yoo xam ni dañu def lu mucc ayib ñu xëy rek génne leen sans jox ñu explication lan moo ko wënd lan moo ko lal dama waxoon fii keroog ni teel am dëgg day dafa neexul mais ñu wax koog ñu bañ ko wax lii président lii gouvernement bi def am na lu ko lal mani mu neex mu naqadi nañ ko tuut baaraam am na ñuy waxtaan loolooy dëgg gi ñiy waxtaan nag am nañ ci droit parce que ñun loolu la ñu jóg nga réew mi lépp amul luñ fi mënul waxtaane amul luñ fi mënul toog weccantee ko su ko ñëpp comprendre lépp dana yomb mais ñun bi ñuy def dañu ne fàng ni jëf wax dox jëf ñu ngi xaar ñu xam lan moo lal lan moo wund ci lan la wékku lii geste yi ak acte yi gouvernement bi di posé ñii joxe nañu lii ñi ci des lan la ñuy joxe en tout cas askan bi bëgg na xam parce que loolu am solo nag ñun liñ defoon dafa ni fàng ñu assumer ko waxtaane ko bon nag lii nga xam ne dañ koy rafetlu mu ñuy libérer prisonniers yeeg détenus yi lu baax la mais li ko wund li ko lal fiñ ci jëm askan wi war na xam ci turu askan woowu laay aborder question bi noonu ñuy xaar nag ñu wax ñu lan moo xew ak lan moo ne mais lu ñuy rafetlu la ñu rafetlu nag bu baax décision conseil constitutionnel ma ni dafa rëy ñun ñëpp dañu siggi parce que liñ fi waxoon loolu la conseil constitutionnel dëggal que réew mi constitution Sénégal permettre-t-il dans ses dispositions fondamentales que kenn di ko laal wala kenn di ko changer pour quelque raison que ce soit ñu fàttali woon disposition yi nga xam ne mooy li ne yëf la nga ci ñett bu njëkk mooy dafa ni décret bi président de la république jël décret boobu validul baaxul annulé na ko mu ni ñaar loi bi assemblée nationale votée validul c'est pas conforme à la constitution donc baaxul mu ni ñett la mu waxoon 2016 la waxaat tey que mandat bu mu mënta doon parce que bu leen ko yemale rek ci mandat wu président de la république 2016 li conseil constitutionnel wax mooy mandat bu mu ci mënta doon ak mandat wu ku mu mënta doon dès l'instant que yaa ngi koy doon nga xam durée bi xam nombre bi ma ni loolu mënatoo ko yokk mënatoo ko wàññi loolu la conseil constitutionnel dëggalaat
mooy ñetteeli décision ñeenteel bi conseil constitutionnel ni lu ci mënta doon mandat président Macky Sall le 2 avril Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal kooku dañ bëgg mu leer parce que loolu la waxaat juróomeel bi conseil ni comme que élection bi dafa war am parce que lépp liñ ci pexewoon nag lu bëjoog raxasek pour defar ko dindi na ko mu ni il faut que élection yi am ci dans les meilleurs délais ci meilleurs délais yooyu nag la ñuy waxtaane tey parce que ñu bari ci ñun ñëpp nañ ci d'accord dañu gëmoon dañ doon xaar ci conseil constitutionnel su jëlee ba pare mu xuus ci nan la kañ la ñuy def élection même su fekkee mooy juge en cette matière là du moom mooy organiser donc li mu conseil décidé te ñun ñëpp ñu war ko liirandoo mooy dafa ni ci lii ñu jëm ku nekk na jouer ce rôle ku nekk na jouer ce rôle si nous voulons être nag à la hauteur du moment si on va être digne de la confiance des Sénégalais chacun de nous est interpellé tous les acteurs et tous les acteurs c'est le président de la République c'est l'exécutif c'est les acteurs politiques et c'est la justice soo ko doon sax di ko ci dugal Sénat ku ne mais acteur mooy ñépp ñoo xam ne dañuy intervenir ci élection conseil constitutionnel dafa ni nañu delluwaat xoolaat suñu bopp foofu nag c'est notre capacité notre génie à chaque fois que réew mi am fu mu toll am lu mu laaj am lu mu yaakaar lu nit ñi xaar ci ñun ñu fexe ba eggali et c'est ça qui est intéressant pour chacun de nous nan la ñuy fexe ba 2 avril président Macky Sall dem ci jàmm beneen président wuutu question bi ngeen war di bëgg poser mooy est-ce que élection yi dana mën a fexe ba mën am 2 avril ñaari schéma moo mën doon mën nañu xoolaat délai yi mën nañu xoolaat doxalin bi ak defin bi ba 2 avril président Macky Sall passé pouvoir ki nga xam ni moo ko wut mais xam ngeen calendrier bi certaines dispositions surtout en ce qui concerne l'élection présidentielle ce sont des dispositions constitutionnelles ou su fekkee code électoral la disposition yi loi organique la c'est-à-dire soo ko doon voté dafa am lu mu laaj soo koy laal dafa am lu mu laaj donc liñ ci war jàngat mooy ñun askanu Sénégal ñun acteurs u Sénégal politique ak lépp ci am war nañu ku nekk nag xoolaat Sénégal rek pour ñu trouver solution nan lay demee waxtaan lay doon décision lay doon li am solo mooy président seul mënu ko war décider démb maa ngi suivre sax yi débat ma dégg des responsables de la majorité ñenn ñi nee nañu bu président nangu décision